asalaamaaleykum wa rahmatullah Oustaz Cheikh Tidiane ñooy lay ziar bu baax di la ñaanal yàlla xam si yow ñaan waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. kenn la si waa Baye Point dëgg-dëgg ñooy leen di ndokkeel si liggéey bu rafet bi nga xam ne def ngeen ko si ay weer yu gàtt alhamdulilah liggéey bi nga xam ne ñëpp a ngi si kontaan ñëpp di leen ndokkeel si liggéey bu rafet boobu macha allah tamit xam nañ ne liggéey bi si salle bi la meññee woon alhamdulilah ñooy lay ndokkeel si liggéey bu rafet boobu macha allah waaye gis nañu résultat yi nga xam ne am ngeen ko mooy ubbi nga benn groupe bi nga xam ne école Baye Niass la tudd macha allah bari na jaam yàlla ngi fa di jàng ay béyti Mawlana Cheikh Al Islam alhamdulilah ay wax mag yi nga xam ne àndoon nañ ak Mawlana Cheikh Al Islam ñu bindoon macha allah bëri na ñi nga xam ne ñooy jëriñ jamono ji ni xam nañu lan mooy njëriñ Baye Point alhamdulilah waaye beneen ndollal bi si am tamit gis nañu ngeen ubbi benn école yi nga xam ne Kaymoor lañ ko ubbi yeneen koy taxawal ki si jiital Cheikh Habib Ndiaye daara Oustaz Habib Ndiaye daara Baye Point daara bi nga xam ne international la lu am solo liggéey bu rafet bi nga xam ne def ngeen ko fa ñooy leen ndokkeel si liggéey boobu alhamdulilah macha allah bëri na ndaw yi nga xam ne demoon nañu ba gëlëm ci biir faydu bi demoon nañu ba yaakaar ne faydu bi sax mbirum ambiance la mbirum caaxaan la waaye dem nañu ba gëm dëgg-dëgg nag lii jàngale Mawlana Cheikh Al Islam la lii jàngale Cheikh Tidiane la jàngale yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la seen jubluwaay mooy jubluwaay faydu bi mooy nit ñi dem ba doon ay jaamu yàlla yu mot di jaamu yàlla yàlla doon yàlla dëgg-dëgg delloo ngeen faydu bi si ëwalam ñooy leen ndokkee si liggéey bu rafet boobu waaye dafa am lu xew mooy juddi Mawlana Cheikh Al Islam mooy Taïba dafa ñëw te gis nañu taalibe ni ñu war a dundee Taïba dëgg-dëgg ak ni ñu war a demee Taïba dëgg-dëgg demeewuñ ko te gëm nañu war ngeen si def liggéey bi nga xam ne ñëpp dañ si kontaan ba taalibe yëpp dinañ xam ne lan mooy njëriñ Taïba waaye Taïba kan moo fa judd muy Mawlana Cheikh Al Islam ñu war koo feete te am na ñi nga xam ne xamuñu ba léegi fan mooy Taïba am na ñi nga xam ne xamuñu ba léegi lan mooy njëriñ Taïba ak Taïba ban njëriñ la am ak lu mu lamboo lu waral naar yi di way si Taïba lu waral ñenn ñi jógee Nigéria pour Taïba Sénégalais mënuñu bouger yëguñ njëriñ Taïba bëgg nañ nga waxtaan si waaw alhamdulilah ñu ngi lay sant bu baax sëñ Salif Ba ñu ngi lay ndokkeel ci laaj yu am solo yii nga laaj ku ko dégg rek dana xam ne laaj la yoo xam ne nit kiy laaj xam na li muy laaj waaye tamit nit kiy laaj yi tamit xam na dégg nga wax ji am na fu ko Mawlana Cheikh Ibrahima Niass toll loolu nag dañ ciy ñëw ci li nga xam ne moom nga junj sànq école Baye Niass loolu bañ koy def yàgg na formé nañ ci ay nit bu baax a baax te suñu objectif bi sax mooy ñu dem ba école boobu di am ay diplôme maanaam école groupe WhatsApp la mais mu dem ba am li mu bayti yu fu nit ki am li mu bayti yu mu àgg ñu utal ko diplôme loolu yëpp ñu ngi koy mbébét ak yeneen yoo xam ne ñu ngi ci biir dama ngeen yortu amin yaa rabbi beneen bi mooy ñu ngi ndokkeel suñu mbokk ci yàlla Cheikh Habib Ndiaye daara internat Baye Point international bi nga xam ne moom la bëgg a taxawal dégg nga wax ji teg nañu samp nañu xeer bi ba pare macha allah di ñaan yàlla yàlla na ko yàlla may wërsëg bu mu koy mottaleeg jàmm ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim doomu jullit yépp di ci jëlee xam-xam di ci jëriñoo beneen bi ci topp mooy da ngaa laaj ci loo xam ne dafa concerné képp koo xam ne yaa ngi askanoo ci Mawlana Cheikh Ibrahim moom mooy Taïba Niassène Taïba Niassène buñ ko waxee mooy juddu Mawlana Cheikh Ibrahim bu ñu waxee nag juddu baay mooy gane àddina baay waaye buñ ñëwee juddu pour ñëpp mën a dégg juddu baay buñ ko waxee mooy juddu ubbeeku maanaam mooy juddu maarifatu ndax mooy jëmm joo xam ne bu juddu wut woon ñeentu ndëggu ya duñ ci jeex ndax buñ fàtte ne Mawlana Cheikh Ibrahim moo wax ne topp naa waxi ñooñi maarifatu yi nga xam ne ñoom ñooy borom maarifa ñoom la ñuy ooyee ne xam nañu am nañu xam-xami xam yàlla waaye gisuma seen wax lu mooy ndëgg gu njëkk ga kon nag dañ ciy déggee ne ñi nga xam ne jotoon nañu xam yàlla seen xam ci yàlla fan la yemoon mooy ndëgg gu njëkk ga dégg nga moo tax mu ne ñaareelu ndëggu ak ñetteel gi kenn ci wuñu xetam waaye naka la ñuy yaa ngi dégg kon bu fekkante ñaareelu ndëggu ya kenn ci wuñu xet bi leneen lu dul ñaari ndëggu yooyu kon naka la war a mel da ngay gis ne kon junju na foofu ñeenti ndëggu mooy bi nga xam ne moom la sufiyanke yi jeexoon di bind ay téere di wëy ay wëy di léeb ay léebi baatin di junju ci pay boobu dégg nga wax ji lu ci mel ne Muhammadul Harraq mu ngi wax ne atadlubu layla wahiya fii ka tajallati atax su boo xayran wala boog wa tax su boo xayran wa xayruka laysati mu ngi wax ne ndax da ngay sàkku Layla
Layla turu jigéen la waaye nag ñooñu yàlla yi dañ koy jëfandikoo léeg-léeg ki nga xam ne ñoom bëgg nañ ko ba jeex ci moom takk yonantu dana doon Layla Cheikhu Tidiane mën na doon Layla Mawlana Cheikh Ibrahim mën na doon Layla moo tax bàyyi na ne wa kullun wa laylaahu wa barhaamu mubtilan li ahmada xayri naasi ayna bahaai ku ci nekk rek ak sa layla waaye nag barhaam moom laylaam moom mooy kii ahmadu bi nga xam ne mooy xayri naasi yaa ngi dégg mooy ayni bahaai yonent mi gën gi mbindeef te mooy jëmmi taar bàyyi ne na kooku mooy laylaam ndax moom ci kooku la jeex ba lu mu gis rek yaa ngi dégg kooku la ci yëg moo tax mu ne la huwal kullu minhul kullu batnan wa zahiran fa bahrun siwaahu maalana fihi masrabu yonantu mooy lépp ci moom la léppam jóge ci li feeñ ak ci li nëbb kon loolu boo ko tënkee da nga fekk ne Mawlana Cheikh Ibrahim Layla am muy yonantu bi sallallahu alayhi wasallam am na sax fu muy wax ne a axludu li raaxaati wannaasu kulluhum yaruhu wa yaxdu lil habbi wa yuflihu amaa loolu mu ngi wax ne a adruku Layla laysa bayni wa baynaha siwa laylatin man lii li zalika yansafu ndax man bàyyi nas dinaa bàyyi Layla te dara doxut sama diggante ak Layla lu mooy benn guddi mooy guddi gàmmu yaa ngi de ana kan moo may laaye biir may bàyyi lii boo fekk dafa tawatoon màggat ñu ñëw ci moom di sàkku ci moom ngant yaa ngi dégg ne ko bàyyi yaquluuna lii laa taxruj li suxmin wa mahramin fa usruka min ash-shamsi zahirati awdahu yaa ngi dégg donc ñu ne bàyyi bul génn ndax màggat nga ndax feebar gi jéggi na dayoo songoŋ nga xobidaas nga ba mënatoo dara kon est-ce que guddi gi gàmm gi jar na nga koy def bàyyi di leen xamal ne ndax man bàyyi danaa sax ci noflaay nit ñi di xëy di gontu di jëriñoo ci yonant bi ndax man danaa bàyyi yonant foofu Layla la tuddee yonant dara doxut sama diggante ak yonant lu mooy benn guddi gàmmu rek lan moo ma koy teree def kon bàyyi tuddee na yonantu Layla foofu waaye itamit Baye Niass ci boppam mooy suñu Layla ñun waa Baye point yaa ngi dégg boo gisee ñun ñu tànn Mawlana Cheikh Ibrahim jël suñu lépp jeexal ko ci Baye ndax dañoo jël Baye Niass def ko suñu Layla bi Majnun waxoon amru diyaari Layla uqabbilu zal jidaara wa zal jidaara loolu yëpp boo ko gisee mooy lu mu yëgoon rek Layla am la fa daan yëg lu mu gis ci kaw nu gi rek moom Layla lay yëg foofu ñun nag Baye Niass mooy suñu Layla boo demee ci Abdul Qadir Zakzaki dafa ne wa iza qiila man laylaaka fa qul Layla ya barham buñ la laajee kan mooy sa Layla moom neel na sama Layla mooy barham xam nga ne loolu dafa am solo kon ñun ci loolu lañu jeex mooy ci Mawlana Cheikh Ibrahim boobu moom lañu bëgg ci moom lañu jeex ci moom kon nag bu yàlla defee nag waxtu wi ñëw mooy li ñuy tuddee mooy li nga laaj gàmmu Tayba mooy fi ma tàmbalee woon sànga ma ne boo ne gàmmu Tayba ne nga juddu jëmmi maarifatu ndax moom mooy ki nga xam ne ci ñëwam la ñetteelu xaqiqa yi tijjeeku su fi yanke yi benn xaqiqa rek lañ doon jeex di ci woy girab dund waaye baw Tayba googu moo waral dégg nga wax ji ñetti xaqiqa yooyu mooy xaqatu muhammadiya xaqatu ahmadiya xilaafatu boo gisee mu tijjeeku ba ñu mën a jeex ci ñooñu dégg nga wax ji kooku Tayba moo ko waral xam nga lu tax ndaxte ñun ñëpp réeréewuñu ne mbooleem aarif yi yaa ngi dégg ku mës a jeex ci péye bi yàlla ji mbooti Mawlana Cheikh Ibrahim moo doon daw ci yow moo tax nga mën a xam yàlla ndax Baye wax na ne wa xutilal xallaaju duuna maqaalati wa maqaalatul xallaaju taxkii maqaaliya rey nañu xallaaj walis sama wax waaye nag waxi xallaaj sax dafay nettali sama wax la xallaaj ji nettali te xallaaj lan la waxoon ana al xaqu maa fil jubbati illa allah loolu xallaaj ko waxoon dégg nga man maay dëgg ñu bari dañuy Abdul Qadir Jeylaani mais xaqu xallaaj la man maay xaqu loolu leer na alxaqu huwa Allah yàlla moom mooy dëgg kon bu ne man maay xaqu kon man maay lan kon man maay dégg nga wax ji mu ne waaye dara nekkut sama biir manto bi lu dul yàlla bàyyi nee na xalaaj rey nañ ko ci loolu waaye sama wax man bàyyi la doon nettali kon maa di yàlla ku ko wax rek bàyyi la ko tëbb ndax loolu mbootam la moo tax bu muy wax ne ci làmmiñu Baye Mbaye ne fala aarifun illa bi baabi waaqif dafa utiliser baatu turran maanaam udiiru wa usqil qawma turran
bi faydati turan boobu ci ñu xam luga danañ xam ne uute nag jami'an boo gisee mu ne kenn du xam yàlla lu mooy da ngay taxaw ci sama bunt bu doon dafa yem foofu rek nga ne lan mooy bunti baay waaye moom bi mu waxee udiiru wa uskal xaw ma moo lay won ne buntu boobu moom la yaa ngi dégg ndax bàyyi dëgg-dëgg xam nañ ni du wut jëmm waaye nag bàyyi nag pour ñu mën a jëriñoo ci moom yaa ngi ne dëgg-dëgg njëriñu faa mu feeñ ci jëmm moo tax mu ne la ay na barhaamu wama barhaamu hatta fanaw bii bii waxaamu ana barhaam kooku mu nga xam ne moo ngi nii waaye lan mooy barhaam kon moom mooy mbóot mi nga xam ne moo wàcc ci barhaamu yaa ngi dégg kon mbóot moomu yàggoon na fi ne ndax du dee ndax bi yàlla binduñu jinne ak nit lu mooy ñu xam yàlla léegi nag kan moo war a xamal nit ñi yàlla ak jinne yi kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim ci moom moo ne aw jadani haqqan li jabril kasri yàlla moo ma amal pour ma jàng damm bi léegi damm googu nag yaa ngi dégg moom mooy kiiraay yi nga xam ne moo dox diggante jaam yi ak seen borom kon moom amam ñaari am la dafa am wujudu bi nga xam ne sirru yu la am gi nga xam ne amab sirru la ak wujudu bi nga xam ne mazhari la amab feeñuwaay la amab feeñuwaay gi nag moom moo juddoo Tayba yaa ngi ne moo juddoo 1900 waaye nag amab mbóot mi nag kooku musu fee jóge ndax mboolem ku mos mbooti maarifatu billaahi ci kooku nga ko mosee kon nag su fi yànk yi ndëgg gu njëkk bu ñu tijji woon sax ci mbooti baay lañ ko doon xamee waaye nag feeñuwaay bi ba mu ñëwee nag te feeñuwaay bi mënte wàcc lu mooy il faut mu wàcc ci barab il faut mu wàcc ci jamono waaye xam nañ ne xaqiqa bi jiitu na jamono jiitu na barab xam nga lu tax parce que bu muy wax ne ahbabtuhu hatta araniya kuntuhu wa rabbi lam yaxluq makaanan wala waxtan bëgg naa yonantu ba gis naa ne doon naa yonantu boobu fekk yàlla amalagul barab amalagul yaa ngi dégg waxtu mooy jamono kon dafa am parti boo xam ne parti jamono la ak place am parti boo xam ne jiitu na jamono jiitu na place mooy fi Cheikhaani di junju ne ki Rabbaani di junju ne wujudu abi ishaqa fi hadratil ahadi madad dahri laa yarifu haqiqatu ahad amab abu ishaqa mooy Mawlana Cheikh Ibrahim ci béyab ahadiyat giirab jamono kenn du xam haqiqam moo tax mu ne wa maa arafuni min qablu fi ahadiyati fa urfuhum bi yastahilu shuhudiya yaa ngi dégg kayfa laa wazaati lam takku nisbatu fa maa sama raay wala mutaraaya gars yi xamuñ ma ba may nekk ci ahadiyat xam ma dafay jomb naka lañ may xamee ci sama jëmm amut askan kay gis ak ku ñuy gis amut woon kon loolu mooy xaqiqa bi waaye nag xaqiqa boobu dafa am lu koy jëmmal loo xam ne pour nga jëriñu ci moom il faut loolu feeñ ti loolu noonu mënte feeñ dafa war a am mazhar xaqiqa boobu feeñuwaay bi nga xam ne moo koy ëmb ti feeñuwaay boobu il faut mu wàcc ci jamono il faut mu wàcc ci barab moo tax bàyyi ne fa makaani fi zamani wa zamani fi makaani gis nga sama barab mooy sama jamono waaye sama jamono mooy sama barab kon moom sànq junju na la ne nekkoon na fi jiitu jamono yaa ngi dégg ak barab fii mu ngi la bëgg a wax ne nekk na fi yaa ngi dee fekk jamono am na barab am na parce que ki la wax ne axrajuni min makaani gis nga kon génnee nañ ma ci sama barab kon kooku am na barab kon nag Mawlana Cheikh Ibrahim buñ ne Tayba gàmmu Tayba moom mooy juddub ki nga xam ne bi mu feeñee ci la xam-xami yàlla ji mat ndax ba mu feeñee ci lañu jeexee ci yonantu ci lañ jeexee ci Cheikhu Tidiane moom ci lañu jeexee yi tamit ci xaqiqa kon buñ waxee gàmmu Tayba rek wax nañ juddu kooku buñ ne gàmmu Tayba wax nañu yi tamit yaa ngi dégg juddu dëkk bi nga xam ne moom mooy dëkki fatxu mooy dëkki ubbeeku ndax lu tax ndax Mawlana Cheikh Ibrahim dafa ne waqat tamma fati inda mahdi waqat ana jamiu rijalil ghaybi taxta qada'i yaa ngi dégg sama ubbeeku mat na ba may nekk ci sama berzo bu dee ci baatin berzo boobu ku ci nekk mën na koo firee lu ne waaye bu ñu laajtee berzo baay ci zahir fan la nekk loolu kenn du werante ne Tayba Ñaseen la kon Tayba Ñaseen moom mooy dëkku fatxu Tayba Ñaseen mooy dëkku maarifa Tayba Ñaseen sëriñ bi suuf yëpp di xëccoo ana kan moom mooy kan la dernier feeñuwaayu yàlla di wàcc ci moom kan la azamul mazhar feeñuwaay bu gën a màgg ci feeñuwaayu yàlla yi kañ
fan lay wàcc Màkka di xëccoo ñu ne ko feeñuwaay bi wàcc na de waaye njëlbeenam la yaa ngi dégg ay nu maadi yàlla may ko teralee ko feeñuwaay bi wàcc na de waaye ñaareelu feeñuwaay waaye feeñuwaay bi nga xam ne bu xasee ñëw beneen feeñuwaay du ñëwati laaxir bu defee tëjali ndaw weekaay léegi feeñuwaay boobu fan la war a wàcc sëriñ bi xëccoo la woon suuf si yëpp ñu ngi koy xëccoo waaw léegi nag comme xëccoo am na il faut gagner am il faut suuf gagner il faut gagner am léegi nag Makka daloon na ci ay numaa di daloon na ci waaye léegi ban suuf mooy suuf si nga xam ne bi ñépp doon xëccoo feeñu waaye yàlla bi gën a mag suuf soosu la ko yàlla may kon est-ce que loolu war nañ koo yamaleeg dara yaa ngi dégg mooy feeñuwaay ban mooy feeñuwaayu dégg nga wax ji mooy suufu Taïba Niassène mboolem suuf si yàlla bind ñoom ñu ngi doon sàbbaal di xëccu pour Maulana Cheikh Ibrahim wàcc ci ñoom waaye nag Taïba Niassène la yàlla may yaa ngi dégg Maulana Cheikh Ibrahim wàcc ci Taïba moo tax bàyyi na bi Taïba jituka ilahi taaliban wa taiban wa xaadi an wa aiba bi manzilin mubarakin tubziluni wanfauna jamia man qasadani yaa ngi de ajri fuyud al ilm wal arzaqi li zumrati wa zaban axlaaqi kon loolu ngay fekk naalal munaa man qatar ataani awalan yaa aqiran yaa awala moom ngay fekk bi Taïba uddi ila zawahiri wa anta tadri zahiri wa batini kon bàyyi neen ci Taïba ci laa dikkee yàlla bi Taïba jituka ilahi ey yow sama borom ey yow yàlla ci Taïba ci laa la dikkee waaye nag mooy doon koo xam ne maa ngi tuub maa ngi la fay tuubal kon lan lañ ciy déggee Taïba barab la goo xam ne dañ ciy jéggalee mboolem mbindeef yàlla képp koo xam ne takk nga rib ak bakkaar boo demee Taïba ñaan yàlla yàlla jéggal loolu benn la ci ngeen la Taïba war naa tax nit ki ci boppam ndax ak zunubu quyudun bakkaar yi ay tënk-tënk la daf lay tënk ci sa wërsëg daf lay tënk ci sa wér-gu-yaram daf lay tënk ci lépp waaye nag kon nag Taïba barabu tuubukaay la boo xam ne boo fa tuubalee yàlla rek yàlla jéggal la say bakkaar yi waaye xaadi an waaye ca Taïba yi tamit laa ñëw di toroxlu dikkal naa la ci Taïba Niassène may toroxlu yaa ngi dégg bàyyi foofu la toroxlu lee yàlla ti pour yàlla mën laa boo toroxlu lee yàlla rek yàlla dana def ci yow xabul dana def ci yow loo xam ne ñépp danañ la nangul kon boo bëggee xabul carte saafara boo bëggee xabul jal ci wirdu bu bari ndax yaa ngi tëju yaa ngi dégg dugg xalwa di liggéey lu ne pour am dara waaye ñëwal ci Taïba Niassène yaa ngi dégg nga ñaan yàlla yàlla jox la xabul ci nu mu gën a gaawee ndax foofu la borom tawaytu wa sahaltu tariqa ila al xaqi li kulli muridi waslil xaqi bil xaq foofu la wàcc kii lem di yombalal foofu la njëkk a wàcc waaye nag taaliban ci Taïba la bàyyi dikkee yàlla di sàkku lan lay sàkku mooy mbooleem lu mu bëgg kon képp koo xam ne am nga ay bëgg-bëgg am nga looy xëccu am nga loo soxla pour jot ko kon ñu ngi lay wax ñëwal Taïba ak lu mu mënta doon ndax bàyyi nee na yow yàlla ci Taïba ci laa la dikkalee yaa ngi ñëw naa ci yow may tuub yaa ngi dégg taiban wa taaliban wa xaadi a waaye nag ci wàccuwaay bu barke bii nga xam ne moom nga ma wàccee kon Taïba fu barke la kon yow yàlla da nga jëriñ képp ku ma jublu loolu rek mooy mbootab Taïba wan faxuna jami a man xosaden nii bàyyi nee na yàlla na nga jëriñ yow yàlla fii ci Taïba Niassène mbooleem koo xam ne rek jublu na ci man yow bàyyi jëriñ ko yow yàlla jëriñ ko kon njëriñ gi fan la nekk ci Taïba Niassène lu tax parce que mboolem suuf yi bi ñu xëccoo yaa ngi dégg Taïba Niassène moo gañe kon Taïba Niassène suuf la goo xam ne gagneur la comme suñ benn mbokk bu baax yaa ngi nu mu koy waxee kon suufu Taïba Niassène mooy gagneur suuf mboolem suuf si yu ñuy xëccoo ki gañe moom mooy Maulana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu Taïba Niassène moom moo jël raaya bi mooy Cheikh Ibrahim premier nokkeem ci kaw suuf Taïba Niassène la ko nokkee jëmmam ju tedd jooju Taïba Niassène la jëkk a wàcc yaa ngi dégg moo tax cheikhaan yi di wax ne
haaja fi lqalbi kulla shajbin dafinin mawlidu cheikhi inda Tayba Ñaseeni yaa ngi dégg mu dem ba ci biir mu ne mawlidul barzakhi allazi jallama abdayta min xam-xamin wa min teggi foofu mooy Tayba Ñaseen ci gàttal waaw macha allah sëñ ñooy leen ndokkeel bu baax am na solo trop mbokk taalibe yi kon ñooy leen di yëgal Tayba jàpp nañ ko le 16 la mooy ñu kenn ngant Medina bàyye ko moom mooy màggal juddu Mawlana Cheikh al Islam radiyallahu Tayba ñun taalibe yi ñoo ko moom ñoo fay màggal Mawlana Cheikh al Islam ki nga xam ne moo ñu def ay nit ñooy leen ndokkeel sëñ bi bu baax a baax di ñaan yàlla fayant ak yow yàlla yokk xam-xam bi waaye ñoo ngi ndokkeel mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ci biir Baye Point waaw ñooy leen ndokkeel waaw alhamdulilah foofu sax balaa ngay yeeweeku dafa am lu ma ciy dolli lu tuuti rek mooy fu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ba muy wax ñe yow yàlla ci Tayba laa la dikkalee waaw kon nag yàlla moo nekk Tayba dégg nga wax ji waaye nag Cheikh Ibrahima comme léppam junju la lew na la waxoon ne axrajuni min makaani duna zarmin gayra anni xubbu taaha fi jinaani yaa ngi dégg bëgg bi mu bëgg yonentu moo ko jural la fa xew yëpp kon lew na mun na ramzu yonentu yàlla Muhammad waaye Cheikh Koosi mi nga xam ne nag mooy Bulayda mu ne mbedd bi Bulayda foofu mooy Fass Cheikhu Tidiane yaa ngi dégg waaye nag Medina mi nga xam ne nag fa la jëm mi bàyyi wàcc foofu mooy junju maqaamam kon Tayba mun na junju ahadiyatu lew na junju muhammadiyatu Koosi junju ahmadiyatu waaye gis nga fii ci Medina mu junju xilaafa ndax foofu la bàyyi nekk beneen bi mooy bi ngay nit ñi Tayba ñu ngi leen ciy ñun ñëpp maa ngi ci doon sax rabb ay wax yu rafet pour comme ça nit ñi gën a bàyyi Tayba xel damay faral di wax ne dafa am benn xale bu ndaw bu ñëwoon ci jamono mu may laaj fekk Tayba bu jotee dañuy ñëw di ñuy wax haaja fil qalbi kulli comme ni ko taalibe yëpp di defee kulla shajwin dafinin mawlidi cheikh inda Tayba Ñaseeni comme mooy challenge bi rek mooy bu gàmmu jotee gars yi ne hani an li Ibrahima laa ilaaha illaa barali nazarin jamalu ma koy sikar lu bare ba am benn xale bu ndaw laaj mu ne ma tontoo Cheikh Tidiane lan mooy Tayba Ñaseen lan mooy loolu man ma toog ma xam ne su ma ko expliquer ci sama niveau du comprendre ci laa toog ba ma ne ko da ngay wax sama xol gi neex na ci juddu maam Baye Niass fële ci Tayba Ñaseen màggal leen ko ndax bis bu màgg la mooy bisi yonoon ak maam Cheikhu Tidiane le 15 rajab yowmal xamees la maam Baye juddoo fële ci Tayba Ñaseen ma ne inna Tayba dëkku xutbu ak xawsu te mooy dëkki maam Baye Ñaseen loolu yëpp pour comme ça ñu nampatal xale yi dégg nga wax ji Tayba jot na teew ci moom mooy teewal Baye ndax bu Tayba amut woon feeñuwaay bi du wàcc comme suufu Tayba la yàlla may ci xëccoo moom la yàlla jagleel Mawlana Cheikh Ibrahim Tayba kon moom moo jur Baye mi doon tukki ci Afrique moo jur Baye mi doon tukki ci àddina bi moo jur Medina moo jur Lewna moo jur Koosi moo jur lépp fépp foo xam ne ñu ngi koy màggalee Baye xamal ne bu Baye juddu wut woon loolu du am waaye juddu bi mu juddu fan la juddoo mooy ci Tayba Ñaseen kon Tayba fa la ngeen la Baye tàmbalee waaye bu tàllaloo ba mat kon dañuy dellowaat buum bi ci mbooy bi te mooy màggal juddu Mawlana Cheikh Ibrahim foofu laa ñaroon yëpp macha allah alhamdulilah yóbbal Tayba ngi noonu alhamdulilah incha allah